lii nag pour suñu mbokk yi nga xam ne dañuy faral di jouer ay pari foot wala ay loto wala 1xBet wala yu ci aju ndax am na ñoo xam ne nag daf leen sonal. dafa nekk mbir moo xam ne boo xasee ba tàmm jeex na dëgg la nag dañuy comprendre ñi nga xam ne dañ koy faral di def ndax jamono métti na ñii ñu ngi liggéey ñi liggéeyuñu mun nga liggéey sax li lay fay du la doy te yenn saa boo gisee yii nii ñu siy teg yenn somme xaalis yi bëgg nga di si dàq sa wërsëg di si dàq sa sens pour boo si amee yenn somme yi man see jëriñu man see régler yenn problème yu feebar yi bëgg-bëgg yi soxla parents yi soxla jabar yi soxla doom yi donc jamono métti na lool moo tax ñu bari ndeysaan ñu ngi góorgóorlu pour di ko def wax dëgg yàlla moo tax côté boobu noonu ñu ngi leen ci ñaanal rek yàlla di leen ci dimbale ñi nga xam ne ndeysaan am ay jafe-jafe rek moo tax ñu ci dugg waaye rek dama leen di laaj benn mbir ndaxte lii wërsëg la comme ni ñuy wax rek wërsëg ngay am dàq sa sensu ngañaa pour mën a gañe kon fu nga am wërsëg foog sa yaram neex loolu moo tax ma ñëw di waxtaan ak yéen ci mbir mi ndax lu ñu xam la lu ñu maîtriser la newuñ ne nag na nit ki bu joué day gañe par force loolu moom cëru yàlla suñu borom la waaye nag ci 90% nit ki mën na am chance pour gagner bu fekkee ne am na lu mu làmboo dëgg ndax am na benn secret boo xam ne naa leen ko jox sama chaîne YouTube bi benn Makhtar l'officiel naa leen jox benn secret fan yi maa ngi gëstu daal dama bëgg a dajale ba mbir mi leer ma soog koo joxe pour baaxee ko ñëpp waaye jaaro bi ma ñëw pour waxtaan ko yéen dafa am solo ci point boobu laa bëgg a taxawoo yéen muy jaaro xaalis la boo xam ne dañ koy liggéey yow nit ki nga xam ne yaay faral di jouer sa tur ak sa tur yaay lañ ko liggéey ak nombre at yi nga am day ànd ak nag parce que am na ñoo xam ne duñu ay jullit ay chrétien leen ñooñu ba leen koy liggéeyal sunguf yi juróom-ñaari sunguf yi ak juróom-ñaari parfum yu ñuy mélangé ak ay cuuraay ak yeneen mbir ak lu muy raayoo ak jaaro bi lañ koy jox bu fekkee ne nag jullit bi mën nañ ko defal yooyu yëpp mais itam moom lu ko bu bonusam mooy daa ànd ak alxuraan ak ay alxuraan dégg nga moo tax côté boobu noonu ma ñëwoon pour waxtaan si yéen képp koo xam ne bëgg nga 90% di am wërsëg nga xam ne saa boo joué gagné ak jeu bu mënti doon xam si ni day yokk day tax nga am wërsëg day yombal say mbir ndaxte yaram bu neex rek moo am di xëccoo di gagné dara loolu yaram bu neex la wërsëg la sens la te loolu nag foog mu nekk si nit ki ba pare kon képp koo xam ne itoo na ko jaaro bi di ànd ak loolu bu ñu ci déggantee ngeen yónnee ñu message wala ngeen woo ñu 76 605 63 19 am na whatsapp bu ñu déggantee nag si loolu fépp foo mënti nekk si Sénégal ak si àdduna bi dana fexe ba nga mën ko jot soo ko jotee bu àndee ak ndogalu yàlla suñu borom incha allah rabbi da nga gis ay yokkute da nga gis ne yàlla dimbale na la si côté bu ba sax boo si yëngatu même bu dul sax wàllu cyber yeeg pari foot yeeg loto yeeg yooyu noonu yàlla dina la yombalal lu jëm si wàllu wërsëg day yomb si yow lépp looy xëccoo wala lépp looy bëgg dana faral di yomb di ñëw si yow kon ñu ngi leen di ñaaral avant tout ñu koy def xëy na nag parfois ñu ne baaxut diine nangu ko waaye nag jamono moo métti kon yal na yàlla dafa ñu teraanga tawféex ñu ñëpp séddale ñu ko si zaahir ak si baatin kon tey lii laa ñëwoon ne daa ko waxtaan ak yéen ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.